Sur le plan national, pour mingle limbi dagay gis né digënté élection député ak bi million nit yu woté yok na ci ak juroom ñaar fukki jooni ak ben 1,071,000 yok na ci lolu Macky Sall amna ci 917,000 85% man dama na dañu full fichier électoral motax mësu ñoo bëgg no xol fichier électoral té lolu la ñu wax dé il faut ñu xam vraiment ñi ñu jakkar lool ak li xew lan la luma bi mo né ha ñu la fatay ko ci ko jaawé luma bi tane sa su né parti politique ak sénat am nañu sañ sañu xol fichier électoral ba ba xam la ci mo am benen article bu né ñi nga xam né candidat lañu wara dem ci élection bu déssé nangam ci ay fan dañu leen di jox fichier électoral am jox fichier électoral voté bi déssé nangam mi fan bokut ak sañ sañu chance né man nga dem xol la fa né ñetti atam ngi ni opposition mësuta jakarlo ak fichier électoral xam kon xam nañu ne ni la loi bi wax mais no tay duñu ko def du ngeen gis fichier électoral lolu mo indi ni ñu full fichier électoral bi légui dina ñu ñew ci ni ko lañu ko doxale 1,071,000 votants mo yokku digënté élection député ak élection présidence de la République ñom nak ak nañu seen bir yok na ñom 917,000 voix juroom ñenti témir julli ak fukki julli ak juroom ñaar alors bu ko défé lool boko chambaré borom xam xam ñu wax né dañ ñuy gis moy né élection wone man carte yo xamné nénañu ñom am nañ ko té té mengo wut ak jëpp nit yu dem voté mat na million mat na million ala million bobu nak so ko tindé ci fi Macky Sall am li ci dess moy 1,555,426 voix alors lolu tay woné né kon score am da fay wacc par rapport ak élection député de 82,335 voix alors lolu lu ko lay indi
affaire bu day saar. Alors bu ko defee kon li mu lay indil mooy Macky Sall 46% autour de 46% la voilà au premier tour de l'élection. Loolu nag xam ngeen ne wuute nag ak 58% yi nga xam ne nee nañu ñoom moom la ñu am. Dañu tëjee bureau yi teg ci ñaar ñett waxtu ñu ne ñoom am nañ 58. Waaye kenn liggéey bi li mu wane mooy 46% la war a toll. Alors bu ko defee kon lan moo ko indi lan moo ko waral. En tout cas gis nañu ne ba 2014 élection aw na yoon Macky Sall 2012 dañ ko dafa fallu ci normal ay sant ak fonk yu leer fallu. 2014 aussi élection locale normal waaye ci référendum ba dañu bëgg a amee élection bu normal. Donc xamoon nañu dèjà situation boobu. Élection législative bi su ngeen ko seetloo 49% lañ ci am ñoom. Affaire boobu bu doy wax lay itam parce que suffrage universel ci 2017 opposition moo leen ëppale woon am na 50%. Ñoom ñu am 49%. Waaye nag raw kàddu bi moo tax ba ñu am 49% suffrage universel am 75% des députés. Waaye loolu terewu leen a utiliser assemblée boobu na di changer constitution bi di def lu leen neex. Bon léegi nag mën naa def yenn analyse. Constitution bi lañu tàmbali foofu lañu ba foofu lañ njëkk a dóorgu constitution soppi ay disposition ay taxawaay ay maanaam ay mandarga yoo xam ne constitution bi teg na ko ñu tënit jugal ca seen yëf yi bopp nga xam ne 1992 ba ci 2014 règles yi pompes yi ak sart yi nga xam ne moo saytu voté kenn mosu ko nattable wala di ko dinga wala di ko werante ci Sénégal. Ñoom nag boobaag léegi supprimé nañu règle yooyu yëpp sant yi te waxtu mosuñu ci maanaam waxtaan ak opposition bi pour ñu mën a am ay règles consensuelles buy saytu wote.